dafa mel ni nit ñi seen ñàkk a xàmmee mu ngi jëm ci di ñu tëkkale man ak Moustapha ma ni ko te loolu bokk na ci li taxoon ma sori ma ni ko nag la tax ma jegeñ si ci moom la parce que moo ma fekk Paris ni ma daal loo fi mën a def nit ña ñoom ñu ngay bëgg a dee kon nag maa ngi lay ñaan ci suma diggante ak yow nga bàyyi ko te nga ñëw ma ni ko am na jàngoro bu ma fa bàyyi woon de bu fekkente ni wér na mën naa ñëw waaye fii ak wérul nag bay ba bàyyil ma toog fii moo gën ni ko bàyyil ma toog fii moo gën mu ni ma nag yàlla def na sutura lu ci lëndëmoon te jaaxal la mu ngi leer si léegi ma ni ko kon nag danaa ñëw samedi yàlla dogal samedi ma ñëw ba may ñëw itam maa ngeeg sama liste boo xam ni képp ku ci jëfandiku loo warul jëfandiku def naa la ci yàllaa ngi dogal itam def naa ci enquête ba am naa certitude ci ni am na ci ñu nga xam ni ndekete seen bakkan moo leen bàyyi ci kër gi mais seen papa bàyyiwu leen parce que am na loo xam ni ku koy xalaat pas-pas nekkatul ci yow waaw def naa leen ci liste moom xam na ko man xam naa ko waaw li wóor ba wóor daal mooy képp ku ñu ci dajeelati ci mbedd te nga nekk ci liste boobu bu nu la njëkkee seen balaa ñoo daje daanu jàpp noonu rekk la toll parce que nag kër gi moom mën ngeen a nekk nag suñu bokk taalibe waaye am na ñeneen ñu nu koy jàngal am na ñeneen ñu nu koy jàngal moo tax ma ni ko daal dama ñëw tey pour defal la proposition bi moo di comme nit ñi seen xàmmee eggagul ci ñu xam ni ñun ñaari cheikh lañ ñoo bokk service ci biir xadara bi lu muy bu ñu tàntalee fii Moustapha bu ëllëgee ñu tàntal ma fële nit ñi nekk ñii pour Mansour ñii pour Moustapha moi je préfère m'abstenir jox ko sama ngànt pour guddi tey mu nangul ma ko waaw ma ni ko nag defe naa ni daal comme kër gi service bi dafa bari te tool yi itam ci service su kër gi la man daal dama bëggoon ngeen ñaanal ma rek ma dellu ca tool ya ku bay intéressé nga fekk ma fa ku bay intéressé nga fekk ma fa parce que itam kër gi am na mustawa bu ñu egg ci wàllu xam-xam bu nga xam ni tant que egguñ fa ci wàllu madd li ñu bëgg a réaliser ci Sénégal duñu ko mën